asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di ziar yéen ñi suivre seen bii di TV Jeunesse Sénégal ñu leen dalal la seen beneen vidéo comme ni ñu ko daan taamu defee rek te ñu andil leen Cheikh Bara Ndiaye mu doon koo xam ne doon ku ñuy présenté Sénégalais yi li ko waral mooy ay chronique am yu leer nañ yu def ci fee ci Walfadjri ak ay analyse yoo xam ne da koy def ci politique bi. di ko def ci événement yi xew ci biir réew mi yëpp tey ñu bëgg a ànd ak Cheikh Bara Ndiaye moom waxtaanee guerre ba xew Russie del si dikk waxtaanee ci biir réew mi appel bi laa yéen ni doon def léegi ñu gis ne Russie ak Ukraine seen guerre bi bañ ko soobee ba léegi mu ngi bëgg a mat at te yaakaar na tey moo seen anniversaire bi ñu gis ne tool yi ba mu amee dem nañ ba ci le 24 ñu door a bomb door a tàkk ñu dóorante ay bal léegi ñu bëgg tey wax daanaka Cheikh Bara ndax tey gis nañ ni ba guerre bi amee ba léegi accidentaux yi niñ ci jàppee di jàppale Ukraine waaye Russie taxaw fa mu taxaw ba léegi te bu fekkoon ne 52 pays wala mën na 50 pays ñoo nekk di jàppale benn réew. di dal ci beneen réew boo xam ne kenn rek moo koy jàppale kon dinañ gis ne bala moo yàgg rek day bàyyi waaye gis nañ ba léegi Russie moom mu ngi taxawoon ba léegi ñu bëgg ci ànd ak Cheikh Bara te gis nañ ñun suñ biir réew mi ni fi njëg yi yokku ba jéggi dayoo gaz ak lépp foo lamb rek mu ngi metti ñu gis ne suñ président Macky Sall demoon na fa en tant que président Union africaine demoon na fa di ñaan njëkk waaye taxul ba léegi mbiri sotti te ñu ci ànd ak Cheikh Bara moo def ñu ci ay jàng yu leer buñ paree dellu ci réew mi ndaxte gis nañ président Macky Sall demoon fa ba ci moom mi àndoon ak fa Ousmane Sonko gis nañ ko fa ñoom ñaar ci laayeen li ñu defal ci ay leeral yu am solo daal kon duñ def lu bàyyi leen ak Cheikh Bara léegi Cheikh Bara bisimilah. tey mooy anniversaire bi nga xam ne guerre Russie ak Ukraine am na ko. muy bis naka tey di la 24 ci weeru février. waaw ci la Russie njëkk a jël bomb dóor ko ci Ukraine. nga xam ne ci lañ démarré woon guerre bi nag dox na at. parce que am tey bis ba nii ñuy waxee ak yow tey. waaw mi ngi démarré donte le 21 nag ci la décret bi décrété woon maanaam ci la wax ji tàmbali woon waaye bomb bi ñu njëkk a dóor moom ñu ngi ko dóor le 24. le 24 donc kon xeex bi bu demee at. ñu gis fi mburu yokk ci réew mi gis fi suñ président sax dem na fi ca Ukraine en tant que njiitu Union africaine ak li am ci àdduna bi yëpp maanaam jar na bu joxee at tamit loolu actualité la parce que guerre bi bari na lu ñu ci mën a jàngate parce que tey mën ngaa wax ne OTAN ak Russie rek ñooy xeex parce que lu ëpp juróom fukki réew ñu ngi topp ci ginnaaw Ukraine di ko jàppale li ci gën a fës nag mooy Amérique ak Angleterre ñoom dañuy jël xaalis alal ju baree bari jënd ay ngànnaay ak di ko jàppale ci ay millions d'euros am na ñu wax ne nag loolu dette la boo xam ne Ukraine da koy fay am na ñu wax ne du dette mais gëm naa ne loolu du dette parce que loolu Ukraine mënu koo fay même bu guerre bi jeexoon tey ñu ne ko at mii liñ la ciy jox yëpp kooku dina doxal ay at te du ko mën a fay. léegi nag guerre bi man leen am naa ci ay njàngat mooy man jàppoon naa ne juróom fukki réew yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ak Ukraine di xeex ak moom. waaw di jàkkaarloo ak Russie maanaam nga xam ne dañ koo embargo. jàpp dindi bépp accord bu doxoon seen diggante jàppoon naa ne réew muñ ko def. waaw maanaam at dina la indi gaañu bu rëy. mais soo seetloo taxul mu am problème bu baax maanaam ci côté pétrole maanaam gaz bi rek laa gis ne xaw na ci kii te ñoom dañ doon moytu parce que sedd bi. waaw dañoo amoon problème mu gaz rawatina ay Allemagne ak France ak yooyu mais biñ ko lijjantee nag ba xam ne sedd ren bi danañ ko mën a seere ci lañ gën a ñeme riche en tout cas nag jamono ji. bu dee dañuy xool Russie dafa mel ne moom. toujours danaan waaw guerre bi mën naa jeex waaye su fekkee ne day jeex itam kenn ku ne dañuy respecté sa àq. mooy moom suufi Ukraine yu mel ne ay Donbass ay Kherson ay Zaporojhye yooyu yëpp da cee teg loxo. waaw dégg nga ay Kherson ak yooyu yëpp daal daf caa teg loxo ci suuf si léegi nag day bëgg bu guerre bi jeexit bu ñuy négocier moom nañ ko bàyyee suuf yooyu mu téye Ukraine day wax ne guerre bi mën naa jeex mais benn fépp suufu Ukraine duñ ko négocier waale da ngeen ñu koy delloo.
kon da ngay xool xam ne daanaka négocier mënta am parce que kii fi mu taxaw di wax ne nañ négocier ak kee fi mu taxaw di wax ne nañ négocier nii la def te boo xoolee tamit bu yàggul nii ci semaine bii ñu génn ca Bruxelles réew yi jàppale Ukraine yëpp daje nañ fa pour wax ne nan lañ koy jàppalee waat léegi nag Ukraine moom day demandé ne arme yi mu am dafa luur léegi dafa bëgg ñu jox ko ay arme lourd lu mel ne ay chars de combat ñoom nag man ci li ma xam ci weewu bay mooy d'accord nañ mais publier wuñ ko parce que liñ bëgg mooy li ñuy joxe ci ay chars de combat ak ñaata lay doon ak yan façon lay doon bu ko Russie xamee da koy préparer léegi nag ñu mel ne lu d'accordut ak moom mel ne luy continuer di négocier mais actuellement nii ñu ngi jël ay soldats Ukraine di leen préparer di leen waajal pour maanaam ñu ngi leen di jàngal daal ni ñuy jëfandikoo loolu te Russie tamit ku wéet la ci affaire bi parce que boo xoolee Iran rek la am Iran moo koy jox drone yi te Iran moom ci côté business la ñëwee donte toujours day weddi ne moom àndut ak Russie joxu ko drone yi mais moo koy jox boo xoolee tamit ci wàllu kii maanaam nu mu tuddati maanaam Erdogan moom tamit boo xoolee moom mooy nooyal mais ku mel ne Allemagne ak France ñoom dañoo am beneen haine bu ñu am ci Ukraine bu ñu am ci Russie parce que ñoom dañ ne jàpp ne Afrique nii ñu fiy ñàkkee seen affaire maanaam Russie moo ko waral Nigeria Burkina Mali yooyu yëpp dañoo jàpp ne parce que boo xoolee nu mu tuddati sax Serge Labros mi nga xam ne mooy ministre des affaires étrangères wu Russie ñëw na Mali gii bu yàggul jóge fa dem Mauritanie yooyu nag Serge Labros léegi nag loolu neexu leen dañuy tiit jàpp na ñoom Russie buñ ko xeexee mu daanu benn yoon africains yi jublu woon Russie dinañ wàññeekuwaat ñëw ci ñoom soo xoolee Allemagne moom da ciy def pas-pas bu baax ak France loolu daal laa ci gis mooy Russie nag nee na Ukraine dafa bëgg a dóor bombe nucléaire dana dóor ay arme nucléaire daan ne Russie la parce que Ukraine toujours fan yi yëpp mi ngi naan Russie day def crime contre l'humanité day def crime contre l'humanité dafa mel ne foofu la bëgg a dugal wax ji mooy jaxase ko àdduna bi Russie tamit daan ne Russie daf ne Ukraine moo bëgg a dóor bombe ay arme nucléaire giñ leen ko Ukraine daan ne Russie mi ñuy bëgg a dóor ay arme nucléaire kon donc lu ci mën a am rek mooy boo moytuwul at mii nucléaire mën na cee génn te bu ci génnee day jur catastrophe ci àdduna bi yëpp moo tax ñu ñaan yàlla mu indi jàmm amiin wax Amérique tamit mu bàyyi moom di jaxase àdduna bi pour di def diviser pour mieux régner jërëjëf Cheikh Bara macha allah nañu génn kon ci wàllu nucléaire yooyu parce que loolu musiba naaru laay la yàlla nañ ci yàlla musal kon Cheikh Bara ñu dem ci point bi nga xam ni mooy defe naa ni yow yaa nga woon cal kii wu laayeen di appel ba wuyu jowoon nga appel nan nga gisee appel bi ak fi mu toll ni kilifa diine yi tamit ak way politique yi ci jamono ji nga xamante ni bi moom lañ nekk nii parce que boo seetee am na loo xamante ni bi commencé na am mu mel ni daal à chaque fois ñi nga naan saaga yi ak ñàkk jàmm gi maanaam ñi koy wax moom dafa mel ni dafa am côté boo xamante ni bi moom lañ ko jublu noo gisee discours yi nga xamante mooy discours religieux yi nga xam ne commencé na jóg di wax ci lu jëm ci wàllu politique bi ak yooyu loolu damay may ma ndokkeelaat suñu mbokki laayeen yëpp di leen ñaanal yàlla subhaanahu wa taala liñ doon def dem yàlla nangu yiw wi te mu fekkewaat ko déwén maa nga fa woon kër soxna Umu Laay ak Baye Jaraaf ja lañ seete woon démb di nuyu Baye Modou Mbaye Ndiaye bu baax ak doomam Sidi Baara Ndiaye ñoo àndoon ñun ñëpp léegi nag appel bi dafa am lu mu rax mooy ay wax yoo xamante ne mën nañ ko nocci bu jëm ci wàllu politique président Macky Sall def na ko Antoine def na ko mais man dama leen di wax ne rek koo xam ne daf laa woo bi mu lay wone lu weex la ñuy sol ñun ñëpp kon jàpp naa ne appel bi ab gaaruwaale wuru caa am maam Imaamu Laay wootewul ay gaaruwaale dégg nga ku am say discours yi menace sax boo demee ca communauté Laayeen da ngaa waroon a téye discours yi menace yi te Macky Sall dem na fa toog sol lu weex fekk ñëpp sol lu weex muy menace nag day gàkkal lu weex ndax jàpp naa ne loolu mënoon naa def beneen discours bokkut ak ma rëq ndigg ak ma dal ci kaw ku def nangam ak loolu dafa àndut ak appel daal maanaam Baye Laay wootewul gaaruwaale Baye Laay wootewul ay fitna te ci yére yi ngay sol moo la koy wax boo xoolee nag président Macky Sall 10 dernier discours am yëpp dafa ànd ak menace waaw discours fin d'année ba bi mu def Thiès bi mu def ca Laayeen yi bépp discours bu mu def ci fukki discours am yu mujj yii xoolal boo ko dégloo di nga ci dégg affaire force affaire ngeen di yam wala ñu yamale leen ba ci magistrature bi am na ñu leen di menacer mais dinaa leen aar maanaam il faut mu menacer borom doole nag du menacer loolu borom doole du menacer waaw doole ku ko yor doo menacer menace pour ñu amul doole la mooy ñi nappee waaye bu fekkee yàlla jox na la lépp ngay continuer di nappee day mel ne yëgoo li la yàlla jox
kon day mel ne président dafa gisaat beneen doole bu ëpp dooleem ba mu fu mu waxee maanaam di wane ne moom ba léegi mi ngi fi daal loolu na ko bàyyi parce que menaces yi dafay bëgg a bari tegaloo te loolu du waxu président de la république problème bi ci des mooy man sama doom sëñ Sidi Maxtaar day def bu duggee ci oto bi ànd ak yaay ji dem bàyyi ma fa su ñëwee danaan ma waaw papa tey oto bi dem na bàyyi la fi de ma ne ko waaw mu ne ma xanaa jooy nga jooy yu metti parce que moom bu ma demee ci oto bi maag yaayam bu ma taalee oto bi wàcc ko fa rek moom day jooy yu metti pour moom ñoo bokk problème yéen a bokk problème da ngay jooy yu metti waaw mu ne ma ndax jooy nga jooy yu metti rek ma ne ko déedéet jooyu ma jooy yu metti nag pour moom oto ku mu bàyyi maanaam bu soxay bu taxaw fi oto bi bàyyi ko fi soxay bi day jooy léegi nag loolu dafa dal politiciens yi ak sëriñ si pour ñoom ñoo ak sëriñ si ñoo bokk problème te bokkuñ problème lii nekk ci internet bi ak coow yeeg xaqante bi ñoom la nekk menace ci ñoom mais nekkul menace ci sëriñ si ñoom nag dañoo yaakaar ne ni mu nekkee menace ci ñoom noonu la nekkee menace su sëriñ nguuram maanaam bu dee nguur la yor li mu yor maanaam yàlla la jubóol yàlla jox ko fii mi ngi jubóog yàlla di ko yor politicien askan wi la jubóol ñu jox ko bu xuloog askan wi ñàkk dëgg la ñoom nag dañoo yëg ne xuloo nañoo ak askan wi ñu yaakaar ne askan wi et dañoo xuloog sëriñ si askan wi ak sëriñ si amuñu problème balaa nga ko woon a xam sëñ Muntaxa bu wootee kenn du des kenn ñëpp bureau yëpp tëj bu laayeen wootee amoo foo gaare sa oto bu ñeseen xewlee ñëpp jóg kon nit mënu di la woo ngay dem bu la yónnee nga déglu ko ba noppi ñu naan leen da ngeen a am problème sëriñ si ak nit ñi amuñ problème Macky Sall nag moo am problème ak nit ñi ba ñopp yaakaar ne sëriñ si ci lañ bokk léegi nag loolu dafa am ay njàngat yu bari nag ñu ci war a jàngate benn bu njëkk mooy bu fekkee am na ñu nekk ci réew mi tamit di gëmuñ sëriñ nga xam ne maanaam seen pas-pas mooy ñun duñ am sëriñ bokkuñ ci tariixa duñ woote màggal duñ wuy jëg màggal ñooñu am na ci réew mi te am nañ droit am fi ndax ay sénégalais lañ te bépp sénégalais am nga droit doxal sa gëm-gëm loolu la laïcité bi wax ñooñu ñu ngi leen di wax ay ibaadu rahman wala ñu leen di wax salafiste ñi ci gën a radical salafiste lañ tudd nga xam ne ñoom amuñ ay sëriñ bokkuñ ci tariixa seen yoon ci affaire u gàmm mook màggal ak yooyu ñoom sax dañ koy weddi waaw léegi ñooñu Macky Sall nee nañ réew mi ku dul tariixa du fi taxaw nangam mais ñooñu noonu nga xam ne gëmuñ sëriñ nan la Macky Sall li jëflanteeg ñoom kon mooy seen njiit di docteur Ahmed Lo sama maam maa ngi koy nuyu Macky Sall da koy dalal xaritam la waaw bu bindee téeréem bi fi mujj a bind Macky Sall la ko yët mu xool ko Macky Sall jox na ko suuf ne ko tabaxal ci jam ñaajo ab université pour jàngale sa gëm-gëm ak sa pas-pas léegi nan nga mën a ñi nga xam ne gëmuñ sëriñ nëbbuñ ko loolooy seen pas-pas nëbbuñ ko boo leen dalaloon ci télé bi ñu ne ñun gëmuñ sëriñ nga jox leen suuf ñuy tabax seen université ba noppi nga demaat ci sëriñ si ne leen ñi gëmul sëriñ duñ fi nekk loolu lan lay nuru doy na waar kon day mel ne pare waxoo sëriñ si loolu kenn xamul lu mu li xew bi ci des mooy nee na sëriñ si menaces yeeg saaga yeeg yu ma xamul man de defiyee naa ko at mii ñu nekk 2023 bi buñ ne woon nañ génnee commentaire wala vidéo wala xas wala ŋàññ woo xam ne dañ koo def ci kaw xalifa laayeen wala kilifa yi laayeen yi du ko génne benn sénégalais wala dara léegi lu tax kilifa laayeen yi kenn saagawu leen kenn menacé wu leen ba noppi moom mu dem ne leen ñi ngi leen di menacé léegi ñi ngi leen di menacé lan moo tax 133 personnes ak lu topp ñi ngi ci kaso bi 133 yooyu yëpp ñoom état lañ offensé chef de l'état maanaam wala publier wala Facebook wala nangam nga xam ne lu mel ne li muy wax ñi ngi koy def sëriñ si ñi ngi ko koy def moom kooku ko def mu jàpp la ba noppi sëriñ si moom ñi ne nee na ñi ngi koy def sëriñ si léegi lu tax jàpp ci kenn kon moom buñ ko defee buñ ko tooñee mu jàpp buñ ko defee sëriñ mu bàyyi mu jàll loolu la sooy bu doon laaj waaw loolu lay nuru jàpp ci kenn bi ci des mooy xam nga jàppul kenn kon léegi ba la tey léegi yow nan nga mën a yore sa parti yor état jël Souleymane Jules Diop nga xam ne maanaam saaga sëriñ moo jël coupe bi moo fi mas a tudd xalifa général ne ko da ngay màndi mas na fi wax Cheikh Béthio mi ay wax yu ñaaw di wax yu ñaaw ba mujj mu ci xaw a dendalewaale sëñ Saliou def na ko mi ngi ci internet bi pourtant bi Macky Sall toogee dafa dem jëli ko ne ko yaay boole ko ci gouvernement ba noppi def ko porte parole am bi Cheikh Bass Abdou Khadir ñëwee di seet si Macky Sall Souleymane Jules Diop la waxoon mu coordonné ndaje mi keroog boo xoolee première visite Cheikh Bass ci nguuru Macky Sall Cheikh Bass dafa toog ci table nii moo ko waa kër sëñ Mountakha defe naa ñoo toogoon kii toog Souleymane Jules Diop toog den ak président de la République li ñu doon wax lépp moo ko doon présider donc kon nan nga mën a amee Souleymane Jules Diop ci sa biir parti fal ko ba noppi ñëwaat daal di gëmloo nit ñi ne saaga sëriñ baaxut bu saaga sëriñ baaxutoon rek Souleymane Jules Diop mënta am poste ci biir gouvernement maanaam loolu lay signifier bi ci des mooy léegi nee nga sëriñ si moom kenn waru leen a ŋàññi kenn waru leen a xas léegi Amy Ndiaye ñii bi bërki dem moo Ndiaye taxawul fii daane sëriñ bu bindoo ne tama
ñu tëggee la ñaari boor yàlla sëriñ bu bindoo ne tama ñu tëggee la ñaari boor parteem la bokk lu mu ko wax sëriñ xam nga gatsa kii waa kër Sonko di wax waa kër Macky Sall la ko njëkk a wax ñoo njëkk a def testament waaw dañ ko tuddewul noonu rek lu ñu wax Ami Njaay ñi bi dane waaw seen sëriñ si fu ngeen leen teg fu ko raw lañ teg suñ président bi suñ Macky Sall mii la wax daan ne tam bakkan lañ ci teg loolu du gatsa waaw loolu du testament pourtant bi mu ko waxee ensemble bépp a jóg tàcc ko ànd ak moom léegi moom yemuñu ci saaga sëriñ waaye dañoo jël seen jiitu parti ñoom ne teg nañ ko ci kaw bépp sëriñ ba noppi seen bakkan la ñuy teg ci kaw loolu waaw léegi loolu bi ko waxee Macky Sall lan la leen wax dara waaw léegi waxu leen dara waaw Ami Njaay ñii bi wax na sëriñ Moustapha ay wax yu dérapé bi mu ko waxee xëy na mën nga ne wax ji ñaaw na ñu ne ñaaw doomam capitaine génn na li ñu wax sama sëriñ sama baay ñaaw na waaw waa daayira ba def ay plainte génn na ne li ñu wax suñ sëriñ ñun dafa ñaaw waaw naqari nañu léegi lan la ci Macky Sall def moom wala sëriñ Moustapha moom léegi Macky Sall day bëgg ñii ñooy sëriñ yi ñii duñ sëriñ sëriñ Moustapha xanaa sëriñ la lu tax léegi kaasalu ko dégg nga li am ta am mooy président Macky Sall dafa am noon wala boog aw wujj politique boo xam ne daa xeex ak moom ba xeex bi yàgg mu yaakaaroon ci waa kër partem mënuluñ ko dara mu yaakaaroon ci ay saraxa ki xonjam mënu ci dara mu yaakaaroon ci justice dem wuti dossier Adji Sarr gis na ne temps bu mu ko teree bokk ca élection yi amatul parce que muy dossier Mame Mbaye Niang muy dossier Adji Sarr amu ci benn boo xam ne mën naa tee Sonko bokk ci élection yi fii ne dossier Mame Mbaye Niang bii saa bu neexee Sonko maanaam fii ba 2024 kenn du ko fi àtte parce que waaw temps la moomuñu yoon bi kenn nit àtte Sonko fii ne nii maanaam la këri mosa ni ñu ko dóor keroog bu sojoon nag waaw danañ toogaat ay weer ba soj mu wér di maanaam temps bu waaw bu sojee tënk yóbbu nit àtte li dossier simple la kenn mënu ko ci bokkut ak dossier Adji Sarr waaw kenn du la ci def mandat de mener kenn du la ci def dara da lay neex nga wér ñëw ñu àtte la lii du dossier dara mais li problème bi mooy xam na ne bu dee mook justice bi rek temps amul léegi kon lan moo des mooy dem ci sëriñ si comme sëriñ si moom am nañ nit mu léegi mu wut sëriñ ne ko léegi futti leen garaam bu buy te tëj seen téere yi te ñëw xeexal maag sama noonu politique bi maanaam dafa bëgg boo xoolee li muy tànte mooy tëj leen seen téere yi te tëj seen kaamin yi dégg nga te summi garaam bu buy ñëw ñu xeex ak Sonko ñëw leen xeexle waaw parce que léegi li mu bëgg mooy sëriñ si jàppe Sonko adversaire comme moom li ñu ko jàppee su boobaa ñaar bu ñu bokkee adversaire dañuy allié wu xeex ak moom moom looloo tax moom toujours sëriñ bu mu toogal da lay wan ne Sonko sa adversaire la te sëriñ si moom ca dëgg-dëgg waaw ba fi Abdou Diouf jógee waaw Ablaye Wade ñëw daa yokk sëriñ si waaye wàññiwu leen bi fi Ablaye Wade jógee Macky Sall ñëw gisuma lu mu wàññib sëriñ te ñu ngi yokk bi fi Macky Sall jóge woon sëriñ Sonko des fi sëriñ si la ñuy gën a yokkule ñoom leen yor ci rub yàlla la sëriñ si nag foofu dinaa leen lancer benn appel sëriñ si waaw mooy ban appel gis nga réew mi waaw suñ fekkee démocratie moo fi am waaw nga xam ne président bi falu da koy leer ne saa njóogu ak biti ak Souhaïbou mii ak Cheikh Bara ñoo may fal waaw ñun ñëpp dañoo amee sëriñ waaw bu boobaa sëriñ si dañuy exister parce que bala ngaa jot ci sénégalais yi da nga dem ci seen sëriñ wax ak ñoom waaw waaye bu fekkente ne police gendarmerie wut sab juge nappaate rek fexe ba falu bu fekkee loolu jàll na waaw benn politicien buy dem ci kërug sëriñ amatul sëriñ dootu tekki dara parce que li am solo mooy bu fekkee démocratie mooy fal nit ñee wote nit ki falu faw sëriñ si ne fi ndax sëriñ si ñoom ñoo yilif nit ñi waaye bu fekkee mën ngaa yor say liif di dóor nit ñi fexe ba lijjanti sa pal sëriñ si yëpp dem nañ dootuñu seq ak état dara loolu moom na leer sëriñ si lii nit ñi xeex ñi naan jëru ko jar na ko loolu leen fi bàyyi démocratie bi moo leen fi bàyyi billaay bu démocratie jeexee xool ko ci dama lay jël exemple rek sëñ Bass Abdou Khadir am na rak waaw am nay mag yu mu bokkal ndey ak baay est-ce que am na ci kenn koo xam ne da nga yor numéro Macky Sall wala Macky Sall nga jaral ko mu ñëw Touba di ñëw sa kër Macky Sall xoolul ki leen jur xoolul ñi ngeen jur xoolul dara xoolul li nga jàng posture bi nga yor ci askan wi lay wër buñ ko dindi woon ci yow tey jox ko keneen bu subaa kookaa koy gis yow dootoo ko gis kon donc ñoom dañoo war a xam ne nit ñi ñoo dajaloo nekki murit yi dajaloowaat sëñ Muntaxa di seen xalifa dajaloowaat ñu jël ab cër jox la waaw cër boobu maanaam suñ ko toppaatee ci biir askan wi la jëm état nag saa bu ñëwee day jàpp ne moom day wéeru ci yow jàkkaarloog askan wi su ko réussir rek sëriñ bi moom moo fi dul nekkati d'accord waaw sëriñ bi nag bu muusee day wéeru ci état bi day wéeru ci askan wi jàkkaarloog état bi saa bu xamee ne nit ñaa ngi gën a gëm sëriñ bi
ak lu mu jafe-jafe dana la topp si waaye saa bu yëgee ne yaa ngi nit ñi nekkatu leen pare na ci yow. waaw kon sëriñ lim yor yàllaa ko jox bu jubóog yàlla téye ko nguur ab président lim yor nit ñee ko jox bu xulóom nit ñi bàyyi te mag ak nit ñi dañoo xuloo. waaw looloo tax nag. d'accord jërëjëf Cheikh Bara macha allah am na solo Cheikh Bara ñu dem ci ki nga xam ne moom la ñuy wax Cheikh Yérim Seck. defe naa ni def na benn sortie moom mi ne woon bàyyi na tereek rajo ak yooyu yëpp. daal dinay génn ci mbir yooyu jàppee ko mbiru caaxaan dem bind livre boo xam ne livre ba daa këpp ci kawam. noo jàngatee Cheikh Yérim Seck sortem bii nga xamante ni bii defaat na ko point de presse am bii nga xam ne moom la def ba annoncé ne day delluwaat ci télé. waaw point de presse yi moom ak kii yi moom yëdda laa ko tuddee yëdda. lan yidda ci lan. waaw mooy way wi ñoom ci defoon gisee ak maa ba ne yëdda la ñuy tudde seen way wi. conférence de presse yëdda la def. yidda la waaw mooy da ngay nekk ci lim dem yéen bind livre. waaw. xam nga ku sa damay tooñ ma ne ku sa soxna. ku sa soxna téléphone yi soxna réer. waaw. ñu nga bind ci 200 pages. ku sa téléphone yi soxna réer nga bind 200 pages. waaw bu soxna sa demee di nga def 1000 émissions. di nga def 1000 émissions ci biir yëdda ji nag del wàññi. parce que moo tax ma ne ni ma koy tudde mooy ku ragal na nga daw ku ñeme na nga taxaw Yérim a ngi ñëw dal seen kaw plateau yi moom. waaw yëpp dana ko wër. Yérim a ngi ñëw dal seen kaw waaw mi ngi ñëw dal seen kaw del xool. lu tax nga wax loolu. yow sa soxna nee nga téléphone am daa réer nga bindal Sénégalais yi 200 pages. waaw ndax téléphone soxna su réer. waaw léegi soxna si dem na. 1000 émissions ci des. 1000 émissions la war a def. waaw 1000 émissions ngay def. léegi nag man dafa am ñaari njàngat yu ma jàngat ci. muy barak baat. benn bu njëkk bi mooy. dafa am lu mu def loo xamante ne maanaam jàpp naa ne niveau intellectuel am ëpp na ko. Cheikh Yérim waaw lan la def parce que damaa gis mu jël baatub sell naan Ousmane Sonko sell gi ñuy wootee ci moom sell gi jëru ko. warut a mën a maanaam xooluñu ba xam aras ngay fanaaneem déet. léegi moom dafa waroon a distinguer. waaw li nga xam ne Sonko moo ko tudde boppam. waaw waaw ak li ñuy wooyee Sonko. moom dafa dem romb fi ni Sonko yi wooyee boppam. waaw dem ca internet ba. fekk ni ñu koy wooyee mu atte ko mel ne Sonko moo koy woote woo. te nit ki nag li ngay woote woo ak li ñu lay wooyee bokkut. parce que Macky Sall la ngi ni foo tourné ñu ne ko ndafa est ce que moom mooy wooyee boppam ndafa. déedéet. est ce que léegi da ngay ñëw di ko atte ci naan ko ndafa gi nga tudde sa bopp. waroo ko woon a tuddee. day tax nangam wala am na soxna sax su ma gis fan yi ñu ko koy tudde ci internet bi. est ce que loolu da ngay dem ci Macky Sall naan ko yaa ko di ko ci corriger. déedéet tuddee ko boppam. Sonko musul tudd boppam di tudd sell. waaw musul tudde boppam mu sell mi mësta wax damaa sell mësta wax dara ci yooyu. samay loxo daal sell na du ma sàcc la wax. mais ay selli tuba yeeg selli mbubb ak selli mbaxana moom Sonko wute wu. kon donc wërte woon a teg Sonko di ko analyser ci en tant que naan jërul ñu koy wooyee ko sell ak lu ma xamul. parce que loolu moom turu internet la moom mën naa am turu internet am. waaw dégg nga léegi deuxième point bi mooy nee na. Sonko def nañ signal fort mooy état bi jël na ko dugal ko ci oto daat ko yóbbu ba këram. kon donc loolu wane na ne bu ko bëggoon yóbbu Kédougou yóbbu ko fa ma di ko wax ne Yérim kon yow waratoo analyser politique waaw Yérim Seck kon du analyse politique. warta analyser politique waaw oui parce que bu fekkente ne mas naa njortu ne. waaw état bi mën naa bëgg a jàpp Sonko du ko man waaw kooku warta analyser. waaw kon li xew xamu ko. naba ndax Sonko mi ngi nii mënut a dem Gambie. waaw mënut a dem Mali mënut a dem Mauritanie. waaw kooku ko aaye. état. état bi la aayee nga dem Gambie gi bu la bëggee jàpp du la jàpp. moom. li wolof yi doon wax naan xam nga Sonko ak état bi lan la mooy li suñ maami Kajoor yi daa wax naan rayu tubaab yomb na waaye fekkee njaal maay jafe. rayu tubaab yomb na tubaab moom yomb naa rey. waaye toog fa xaar fa njaal ma. looloo yomb Sonko yomb naa dem si ta kër góor gi na ko coppet. kooku yomb na. waaye rajo yi yëgle koy jafe. ne jàpp nañ te loolu moom yaakaar naa tey la ko nguur gi gën a tële. ci mois de mars. donc kon bu rita wax ne jàpp nañ Sonko kon Sonko amatul doole. dooley Sonko di suñu ñàkk koo jàpp. waaye téye ko nga mënut. mooy rayub tubaab yomb na waaye njaal maa jafe. waaw macha allah. jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis Cheikh Bara dañuy ñëw ci magistrature bi nga xamante ne bii lëmbaajoo na dafa mel ni yëf ya fi mu toll nii daal président dëppaat na carte yi jëlaat na kii daf ci kële jël Jóob yóbbu fële indi Faal yóbbu fee noo jàngatee li nga xamante ne bii moom la kii def noonu. waaw Jóob yooyu tamit nga leeral ndax Jóobu jubba la. waaw magistrature bi de kii na maanaam nu mu tuddati maanaam am na solo. parce que dafa yoon dafa ngànk réew mi. donte jamono jële sax gis naa baro bi doon bëgg a laal maître El Hadj Diouf doon naa ci bëgg a ñëw parce que El Hadj Diouf sax de am na problème de. maître El Hadj Diouf waaw ban problème. waaw fan yii de tànk bee metti moom.
tànk waaw tànk bi daa daanu ci duus nag. daa daanu ci duus. daa daanu ci duus tànk ba rëq. waaw moom di daa daanu ci duus nga ko. daa daanu ci duus. nee naa ko Diouf daanu na ca nawle ya. Sabar nga ne Diouf daanu na fa. fu Diouf daanu. nga ko ma dara. fu Diouf daanu. nga ko ma dara. yàlla tànk bi wér jàmm. amin. ndeysaan. léegi nag magistrature bi. waaw. li ci am solo foofu. mooy la am solo mooy. maanaam poste yi moom lu war la. waaw lu war la parce que buñ toogee 2 ans dañuy renouveler. waaw waaye niñ ko defee nag maanaam yaakaar naa ne normalut normal parce que ku mel ne procureur Ousmane Diagne. waaw mu ne mu laal dossier Gabi Sow rek nga dàqe ko fa. day mel ne da ngay protéger Gabi Sow. substituteur yi nga xam ne ñoo nekkoon juge bi war a àtte Mame Mbaye Niang. waaw ak Sonko. waaw seen dossier bi ñi ko war juge bi ko war a àtte. waaw ñaar ñi sësoon ci ñoom dañ leen a sanctionné yóbbu Tamba. xaw ma ne lu tax waaw ñaari booy. waaw te booy yooyu en général dañ ne magistrat bu dee xale kenn mënu koo day dëgër. waaw léegi nag ñan ñoo nar a ñëw remplacer ko. ak lan moo tax ñu dàqe leen fa. loolu beneen problème. jar naa càmbar. bi ci des mooy ku mel ne Amady Diouf Bassirou Gueye 8 ans la def. wala 9 ans sax. Ousmane Diagne mi bi mu nekk procureur de la République 9 ans la def xaw ma 8 ans yàgg nañ ko ñoom ñëpp daal passé nañ 7 ans di dem. waaw Ousmane nu mu tuddati Amadou Diouf ñëw def 2 ans 3 ans rek matu ko. ñu dàq ñu aj ko kon loolu promotion la. te fi ñu ko yóbbu tamit mooy cour d'appel. cour d'appel su fekkente ne dossier Adji Sarr ak Sonko tey bu ñu ko àtte woon. Amadou Diouf taxawaay bi mu ci am ñëpp gis nañ ko. léegi nga ñëwaat ci moom di def appel ci moom. xam nga loolu dalay wane ne moom pare na jël na décision ba pare. dossier Mame Mbaye Niang bi tamit li ko paraxee lépp loxoom génnu ci. tey bu fekkonte ne dañ cee daan Sonko mu dem appel est-ce que du dañoo bëgg mu gaawal la leen appel bi balaa 2024. loolooy tax bi ci des mooy. Amadou Diouf moom bu fekkoon élection yi ñëw na ba jàll moom moo war a nekk ki nga xam ne. mooy kii nu mu tuddati mooy tax toog ci table joxe résultat daal ne lii mooy nangam lii mooy nangam lii mooy nangam. moom nag dafay amoon lu mu ñu defoon mooy dañu fee nee na woon na fi dafay gis fanweeri rebelle. maanaam 28 rebelle. jàpp ci benn 27 yëpp réer. ma ne ko ku mën a réeral ay rebelle Ndakaaru baa doo réeral urne wat yi bu ñu la ko joxee. nga xëy naan li ngeen watee woon bii kat damaa xëy mu réer ma maa ngi koy seet. waaw loolu daal na ci bàyyi xel comme day réerali rebelle fii ci Ndakaaru ay lu mat 1 an mënut a gis rebelle yi bu mu réeral suñu magistrat bu mu réeral suñu bulletin de vote yi. beneen problème bi ci des mooy dafa am ñoo xam ne ku mel ne Ablaye Ba. dafa waxoon moom gis-gisam ci dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko ne du lu noobul ci justice. voilà ni mu tëdd daal ak ni mu mel nii. justice bi ñi topp ci lii di ngar-ngari dafa noobul. àndu ci woon. ñi jëlee ko fa. waaw moo jiite woon grande instance bu Dakar bi. dañ ko faa jëlee. parce que d'accord woon ci mbirum Adji Sarr. kon léegi ba léegi rek li muy wane mooy maanaam yoon moom tëddewul njaaxaanay te it magistrature bi maanaam fileeg Macky Sall mi ngi ko tiime nii di def ay consultation domicile am bu ma ne ku ko neex mu àndale ku ko neex mu andi. maanaam pour ñu dem ci yoon Macky Sall jël fa defet dina jafe. loolu lay wane xam naa beneen émission ba ñëwee ma indi posture yi kenn ku nekk sa jaar-jaar ak yooyu. jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye ci analyse yu leer yi nga xam ne may nga ñu ko ñu teewlu ko ba mën koo digtal Sénégalais yi ñu déggee ko noonu comme ni nga ko waxee bi nga gis nañ bi nga duggee ci analyse yi ci biir réew mi li nga wax ci appel bi comme président Macky Sall fépp fu mu dem rek ci discours am yi nga xam ne ñu ngi koy seetlu fu mu dem rek dana def ay menaces dana wax am na ñoo xam ne dañuy jéem a yee fitna dañuy saaga waaw am ñu ko bëgg a féetale te lépp gis nañ ko gis nañ ne comme ni nga ko waxee rek ne dafa jël partem bool leen ak Sonko pour ñu jéem koo faagagal waaye def nañ ba sonn comme ni ko président Ousmane Sonko di waxee rek
ñun bu fekkoon ne ñun ak APR kon liggéey dinañ ko waaye ñoom dañuy jël nañu justice boole ko Ousmane Sonko mënta nekk jaxase nañ ko askan wi mënta nekk léegi dañuy dem ci sëriñ si ngir di leen ko wax waaye sëriñ si moom nag ñoom yeewu nañ bu baax ndax suñ borom da leen yee bu baax ci ndaxte téere biñ ubbee duñ def lenn lu luñ dégg rek dañ ci xibaar buñ dégg rek dañ ciy def tey ba xam kon ñu ciy sant bu baax a baax ci leeral yu am solo yi nga doon def xanaa di leen jox dig daje ba beneen vidéo benn jàngat ñu àntu ko keneen jërë ngeen jëf.